السلام عليكم سيندي بصح ماشي يعني كيسين بينا ديم في تي في اوفيسيال نيون لي نيان غا ابون سي سي ان بي داتي سي غراتويت تدرو وان درو سي ساتا دونك ابوني غي سي ان بي ني بور اف درو لو بور Que جابراني soxna may yay falma modèle CS list maison ami la restauration à la classe MB motivation ñoo len di may ñu dal kën do ci wax dal mo am bayas dal ñi lañ ko na la bayas ci plateau solution bi muy toj pass di kañu di lolu ko neex non bayas amul c'est que jëm na progé sa ñu ko ba son wax na wax ba son ko ko liguenté ko nem mais ko sa ñu ko sa le fait que mu concentré sax lolu mu ko yobé li yépp maam à chaque fois mu na retard nak bay ko ci biir mais le fait que mu fass kran mu asal ni xara xara ma gëna labali gëna yok saf safali manam asal mom zéro esté sans problème en tout cas vraiment sen liguey rafet na et vraiment yéne ngi yé sénégalais quoi mais asal mom sa way man dama xamul chroniqueur la comme comédien mais en tout cas dal muy gagner des points en comédie lu leer la wax comédien yu bari mo ñuko ziar na len yow ya di ki ko am sagul sagul ki le soxna may tay mu créer entreprise am tuddé ko kër soxna may yay falmo muy djengu si ay lahasay yu taru ay accessoires ay dal en jahas en nat dama pousser dama wax sa stylisme mais mode lay wax ak culture plutôt culture parce que dañu dund ñeu fekk fi yenn culture yi ak yenn référence aussi donc limu gëna pousser moy dundal indi wat lolu culture ak référence ba xalé yi nga xamné ñu mën ci jangat mën ci sopéku mën ci jël ci nga xamni mo ci bax ni mën ci dund and ak mo donc ngay genn ay modèle di ci def référence comme ay Cheikh Ahmadou Bamba ay Sokhna Diara indi walé ben histoire bo xamni ak innovation bo xamni day capter public bi ci li may inspiré wu lu beuri mo culture mourid parce que culture mourid dafa am lu mu am lu beuri sax li ñi def fa dañ ci bolé ñepp ñepp lañ ci bolé bu ñu tourné nga xamni mourid bi tidiane bi layen be ñessel be chrétien bi dina ci gis bopam donc dina nek lo xamni da fay aré dina neex nit ki muy soxna ci muy goor yalla bi muy tout tank bi ñepp dinañ ci gis sen bop produit yi mu ngi accessible sur tous les réseaux sociaux et que suñu contact 77 150 75 93 ñu ngi def vente en ligne pour l'instant donc ñu ngi Twitter Instagram et partout dans les réseaux sociaux da nga am événement ngenté mariage wala cérémonie religieuse wala benen cérémonie bu mu mëna doon bëgg ñu la dresser ay table ci anam yu yanji anam yu rafet wol maison ami ndax suñu la dresser sa table say gan dinañ bëgg yobale sa tour fepp fu ñuy dem maison ami la classe fi la fekk baax sen liggéey setna rafetna té anam bu sel lañuy liggéey and ci ak ben équipe bu dynamique ñolay décorer lepp defal lako comme ni nga ko bëggé téral say gan servir len accompagner ba xew bi jeex maison ami bëgg lu baax fi la fekk baax maison ami la classe la propriété l'expérience et l'intelligence dans le travail il suffit nga am len sa cérémonie da ngay bekk kontan say gan lek ba sour te li ku fi duggu xamni ni maison ami mo fa jaar une équipe dynamique jeune mais ambitieux maison ami traiteur bu jaar yoon fi la fekk bax lepp ñokoy indalé defaral la ba mu taru say gan lek ba sour yobale fi la fekk bax maison ami so leen bëggé jot nak naka ngay def da ngay woté gaaw ci numéro yi di 33 821 27 50 wala 77 291 63 30 maison ami pour la réussite de vos cérémonies tu es désespéré amoto yaakar ci dund bi wala da nga commencé découragé nga bëgg ko la réconforter bëgg ko la motiver dawal gaaw ci sen bi di MB Motivation TV bi nga xamni ni ndaw bi di Mohamed Biaye mo fa nek ngir mu réconforter la ndaxte ay xalaatam ay conseils ay motivation lu meuna avancer ro nit la lu meuna encourager nit la te ci fan yep la il suffit juste nga setan ay vidéo wala soit nga envoyer ko message via Facebook Instagram wala lu mu meuna don à travers le même nom MB Motivation wala nga contacter ko sur la 78
567 94 57 ngir mo motiver la sa dundu gëna neex. Mohamed Biay, la motivation à la classe. Avec MB motivation, sa dundu da fay gëna neex, gëna fort, gëna bax, gëna jaar yoon. Mohamed Biay mo lay tagat ba sa xel dal ba paré da ngay am mentalité bu fort avec MB motivation sur YouTube et Facebook. Salam alaikum Singbi, ba soxnasi yang ki sen biina dem VTV official ñu ngi lay ñaan nga abonné ci sen bi ndaté c'est gratuit té do wañi dara ci sa temps donc abonné ngi sen bi ni pour def dara lu bur jappalé ñu té am nañ ci yaakar su ko défé ñu lay ñaan nga abonné ci sen bi white ki request notification bi moy tax lepp lu yu duggal ci information wala video yu am solo nga man cey jot te bu fatte aimé video bi way partager ko sey na xad te nga conseiller en dem ni awane chaîne bi nat dem we tv officiel ay ndaw ko yor ta ay ndaw yu gëm sen de bëgg sen de te paré ngir liggéey ak jup jere jëf abonel secret une de la wagne dara sen di ka soona si jere jëf.